في بيوت رسول Tuuba kenn muy sang ak suul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti siwul gontu si waaji mbaa soxna si du sonnu du taayi si di jël si gaañi ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi li fi bàyyiwul rasul lu bay kenn muy sànnasul waajal moo ngi ñëwati أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله قبل كل أحد والحمد لله بعد كل أحد والحمد لله على كل حال اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله مولانا العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi déglu jataayu lislaam ngeen koy dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp yàlla na ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc yàlla na ko sunu boroom mawlaana tabaraka wa taala jéggal di ñaan sunu boroom mu defal nu dégg gu ànd ak topp wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi nopp yi dégg ko xol yi taataan ko sunu boroom tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko te bu nu ko jëfee boroom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko làqal nu ko fa yàq yeggul comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaarafetuk fay wa ma dhalika ala allahi bi azizin fa tabarakallahu Demba Sall ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi soxna Ana Diop ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi fa tabarakallahu di ziyaara ak di ndokkeel mbokk yi nga xam ne ni yépp ñooy bàyyi xel waxtaani di leen jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel gi di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq gu ànd ak taysiir ba lépp loo xam ne mébét nañu ko wala ñu yéene ko ci jottali ko ci yiw mu jëm ci sunu bopp ak sunuy mbokk jullit sunu borom tabaraka wa taala jàppale ñu ci
di am mbégte lool tey di jot nuyoo ak ndokkeel ak mbégte kilifa gu tedd muy sëriñ Abdul Aziz Touré mu sëriñ Hadi Touré léegi ci kanam la ma ay mbokk woo ba ki nga xam ne mooy secrétaire am bokk ci di ma jottali mbégte goo xam ne sëriñ Abdul Aziz Touré am na ko ci waxtaan wi nga xam ne moom lañu def doon ci tontu kàccoor bi nga xam ne moo bind livre bi mu bind jëme ko ci alquranul karim di ko méngale culture grec ak sortie bi mu def ci journal L'As ak émission bi mu def ak Saadakan sëriñ bi jël waxtaan woowu déglu ko A ba Z rafetlu ko lool ba doon wax ne sax na fexe ba waxtaan wi da koy jël jottali ko mbooleem xalifa général bu nekk ci réew mi ngir ñu déglu ko ngir waxtaan wi jottali gi nga xam ne jottali nañ ci message yoo xam ne ni yu leer la indi ay preuve yoo xam ne ni yu leer la tabarakallahu lool nag mu am ci mbégte lool moom Serigne Abdul Aziz Touré ba gëstulu sama numéro ba am ko ay mbokk wooma ne incha allah dana fexe ba jokkook nun bu feexee loolu nag ñu ngi ci am mbégte lool ndax ko xam Serigne Abdul Aziz Touré nekk doomu Serigne Hadi Touré mi nga xam ni Cheikhul Hadj Abdul Aziz Sy Dabakh liñ koy soow yépp ci xam-xam bu dee téeméer juróom-ñeent fukki yeeg lu topp moo ko def ci moom ko xam tamit doomam jooju di Serigne Abdul Aziz Touré ñi mu amee taxawaay ci diine ji ci mbind ak ci wax ak ci conférence partout ci Sénégal ak àdduna bi yépp bu demee ba déglu sunu waxtaan am ci mbégte loolu mooy dalal sunu xel ba ñeneen ñi nga xam ne ñooy bind ka waxi wax yooyu duñu yëngal duñu déranger ndax xam nañ ne képp ku yàlla ñor yonent yàlla Muhammad ñor la alquranul karim ñor la boo dégloo li nga xam ni moom la ñu wax keneen wax ko loolu dafa seral sa xol faral la sa naqar bi nga xam ne am nga ko ci lii saay-saay bi bind jëme ko ci alquranul karim ba tax na ñu mel noonu la ñuy gën a bàyyi xel bu ñuy wax gannaaw buñ bàyyee xel yàlla mi nu bind nga xam ne ni kuy wax waxal ngir moom nga xam ne nii lépp ci moom lay mujj lépp itamit ci moom lay dellu ku yëgadi sa kàddu di wax bàyyil xel ne buur boobu mi ngi lay déglu ci kaw bàyyi gi nga ko bàyyi xel di wax ngir moom képp ku yàlla saf ci loolu lay sukkandiku li ngay wax saf ko léegi nag ñooñu nga xam ne ñoom la ñoo safoo yàlla nga xam ne yàlla daf leen a saf li ngay wax bu leen safee tabarakallahu xoolatoo keneen ki nga xam ni xamul dara ci diineem donte mi ngi woote woon jullit la li mu jàng yépp dara du ci yàlla gëstuwul lenn ci diineem kooku ku wax attaquer l'islam lay gën a àndal ka kuy wax ngir défendre l'islam ba tax na yooyu noonu le fa tabarakallahu di ay encouragement yuy bàyyeekoo ci kilifa day dolli dalal sunu xel donte sunu xel day dal lool jamono yu ne ci li ñuy wax waaye nag ñu mel noonu la nga jot seen encouragement dafa gën a dalal seen sa xel daf ko gën a dalal ba tax na ñi ngi am mbégte lool ci Serigne Abdul Aziz Touré ci bataaxal yooyu nga xam ni wala kàddu yooyu nga xam ne jot nañ ko mu bàyyeekoo ci secrétaire am jëm ci nun ñu ngi koy bége lool di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu fayal nu ko su ko defee tey liggéey boobu incha allah ba léegi ñi ngi ciy def ay jéego fuñ ci toll rek da ngeen ko yëg muy lu jëm ci livre boobu waaye fi ñu nekkoon la ñuy delluwaat muy ci spécial yowmal qiyaam ak it
li nga xam ne mooy malakul mawti ak yenent yi ba tolloon ci yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn àddunaam waxoon nañ ci ba yegsi woon ci doon leeral ñi nga xam ne ñoo ko sang moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñan ñoo ko sang leeraloon nañ ko ñi ko jullee moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee ne sang nañ ko ba sang ko Abdullah ibn Abbas nee na lama faragu min jihaadihi sallallahu alayhi wa sallama yawma thulathaa'i wudi'a ala saririhi fi baytihi ثم دخل الناس عليه صلى الله عليه وسلم أرسالا يصلون عليه حتى إذا فرغوا دخل النساء حتى إذا فرقنا دخل الصبيان ولم يؤم الناس على رسول الله صلى الله عليه وسلم أحد bi nga xamee ne sang nañu sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ba sang ko sàngee ko ñetti yére yu weex yoo xam ne ñi ngi ko ràbbee ca suxuliya suxul nekk quartier boo xam ne wala dëkk boo xam ne ma nga nekk ca yaman fa la ñu ràbbee yére yenu sàngee sang bu yenu sàngee sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam yére yoo xam ne nii coton la yére ya dañ ko jël rek lëmasee ko defaluñ ko ca kaalaak mbubu noonu nga xamee ne noonu lañ ko defaree ba mu jekk noonu lañ ko tegee ca kaw lalam ba Abdullah ibn Abbas nee na ba ñu noppee ca jagal ga moom yenent bi ci waajal ko bisu talaata la woon lañu noppi ci waajal ko ca néeg Aïcha lañ ko tëral ca kaw lal ba nee na nit ña dugg ca néeg ba mbooloo par mbooloo kuréel bu dugg rek ba génn beneen kuréel daal di dugg góor ñi mag ñi bi ñu noppee ci la jigéen ñi daal di dugg ñoom it def ay kuréel ku nekk ci ñoom ñëw jullee sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam daldi ko denc daldi génn jullee ko daldi génn jigéen ña Abdullah ibn Abbas nee na bi jigéen ñi noppee ci la xale ya daldi dugg xale yi ñoom it kenn ku nekk ñëw na jullee ci sang bu tedd bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne nii loolu yegg na Abdullah ibn Abbas nee na amul kenn koo xam ne dañ naan kii moo jullee yenent bi waaye noonu daal lañ koo tëralee mooy ay kuréel par kuréel ñoo doon dugg góor ak jigéen ak mag ak ndaw ñépp ay mbooloo lañ doon def ñëw jullee ci ki nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa fi riwayatin anna awala man salla alayhi sallallahu alayhi wa sallam almalaika afwajan thumma ahlu baytihi thumma annaasu fawjan thumma nisaa'uhu axiran ñëw na ci gën a nettali ñu ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a jullee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy malaayika yi malaaka yi ñoo njëkk a def kuréel ñëw jullee si ko bi ñu noppee ahlu bayteem muy waa kër yenent bi di njabootam dugg jullee ko bi ñu noppee la kuréel par kuréel di dugg di góor bu ñu noppee ay jigéen daal di dugg ñoom ñépp kenn ku nekk ci ñoom jullee ndokkeel ñaanal ki nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam léegi bi nga xamee ne noppi nañu ci waajal gi ci jullee ko mu des nag fan lañ koy denc
fan lañ koy denc kenn ku nekk naan fuñ koy denc bi cooli bare ci la Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ma halaka ay maata nabiyun qattu illa yudfanu haythu tuqbadu ruuhuhu wa qaala aliyun wa ana aydan sami'tuhu waaw mu ni Abubakar Siddiq ci la daal di wax ni bi ñuy discuter fan lañ koy denc seen Abubakar Siddiq ci la waxee ne man dey Abubakar déggoon naa yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ab yenent du faatu mukk lu dul fa mu faatoo fa lañ koy denc fa nga xamee ne fa la suñ borom jëlee ruuxam foofu mooy doon bàmmeelam fa sunu borom jëlee ruuxam foofu mooy doon bàmmeelam loolu de déggoon naa ko ci yenent bi mu koy wax bi loolu amee ci la Aliyun bun Abi Talib daal di feddali firndeel li Abubakrin Siddiq wax ne man tamit de déggoon naa loolu waaw man tamit déggoon naa loolu ki nga xam ne mooy Abu Talha ci la daal di jëlee gasukaayam tàmbalee gas bàmmeel bi nga xam ni fa la ñuy denc jëmm ju tedd ja sang bu yiw ba nga xam ne du waxantu mukk lu mu wax yàllaa ko wax sallallahu alayhi wa sallam du wax ay wax yum jëlee ca beneen culture grec ak yu ni mel déedéet kooku xeeb na ñooñu la muy jot ca yàlla lay bàyyeekoo direct amul feneen fu muy jëlee di fa tibbee di ko jottali nit ñi comme ni ko waa ji waxee ci livre am bi ne yenent bi daa jàngoon culture gaaña muy waa grec gi loolu mooy réer dëgg ak ñàkk xam kan mooy yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw moom bi mu ne du sukkandiku ci hadis rek la waroon a noppi bañ a tee wax en tant que jullit boo xam ne jullit la ba noppi ne du sukkandiku ci hadis ci alxuraan lay sukkandiku loolu mooy wane ne sa diine du mat mukk ndax diine nit ki mënu la mat mu ne ci alxuraan képp la yem mënu la mat mu ne ci alxuraan képp la yem lu bari loo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo doo ko fekk ci alxuraanul karim tàkkusaan bu jotee ñeent rakk yi ngay julli alxuraan danaan la julli rek mais du la wax ne ñeent rakk mooy tàkkusaan wala tisbaar wala timis ñett rakk la wala gee ñeent rakk la wala suba ñaar rakk la déedéet loolu hadis yi ñoo ko leeral te nag képp koo xam ne yaa ngi ne doo ci sukkandiku su boobaa sa diine matul sa ngëm yàlla tamit matul ndax yàlla moo ne yenent bi wa ma ataakumu rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu leen yenent yàlla Muhammad indil na ngeen ko jël lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi waaw lu leen yenent bi indil na ngeen ko jël lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi kon yenent bi du waxantu lu mu wax rek yàlla moo ko wax waaw sang bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam Abu Talha ci la daal di gas bàmmeel foofu nga xam ni fa la yenent bi faato ñu waajalee ko fa sangu ko jullee ko ay mbooloo fa tabarakallahu biñ ko gasalee bàmmeel bi ba noppi nag ci lañ ko fa dugal jëlee ko ca kaw lalam bu tedd ba dugal ko ca bàmmeel ba wuute am nag ana ñan ñoo ko dugal ci bàmmeel bi waaye ñu ne wa asaxu ma ruwiya annahu nadala fi qabrihi aliyun wa ammuhu al abbas wa ibnahu al fadlu wa xutham wa kaana xutham axiru nnaasi ahdan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne li gën a wér ci li nga xam ne moom la ñu nettali ci ñi nga xam ne ñoo dugal sang bu tedd ba ca biir bàmmeelam ñu ne aliyun la bun abi talib ak bàyyi taxam ba abbas bun abdul mutalib ak ñaari doomam ya muy fadlu ibnu abbas ak xusam ibnu abbas ñoom ñoo dugal yenent bi ci biir bàmmeelam ñu ne xusam moomu mooy ki nga xam ne moom mujje jaayanteeg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam
waaw noonu lañ ko dugalee ci biir bàmmeel bi. am na ñu ne biñ koy dugal ci bàmmeel bi juróom-ñeenti birig lañu téye jëmmam ja ngir mu mën a doon laxd ngir mu mën a jublu penku juróom-ñeenti birig lañ fa samp waaw daldi lal ca bàmmeel ba mbàjj moo xam ni ca najraan mbàjj moo xam ne ca najraan lañ ko defaree waaw ñu ne ku ñuy wax suquraan moom moo fa lal mbàjj ma ku ñuy wax suquraan moom moo fa lal mbàjj ma ñana bi mu ko fay lal mi ngi wax naan wallahi laa yalbasuha ahadun ba'dak sa gannaaw kenn du sàngooti wala muy sol mbàjj mi nga xam ni moom lañ la muuree ba demee ca téere bu tudd taxqiqu nusra ibnu abdul barri mi ngi wax ne uxrijat yaani al qatifa min al qabri lama faragu min wadi labinaati tisi ibnu abdul barri mi ngi wax ci taxqiqi nusra ne bi nga xamee ne ni dugal nañu yonent yàlla muhammad ci biir bàmmeelam ba noppi mbàjj moom nga xam ne moom lañ ko dugalaale doon ci bàmmeel bi mbàjj mi dañ ko génnee gannaaw boo xamee ne jël nañ juróom-ñaari mool dugalaale ko ca bàmmeel ba mbàjj ma moom dañ ko mujjee génnee desul ca bàmmeel ba loolu moom la ibnu abdul barri daal di nettali kon juróom-ñeent mool lañu jël def ko ca bàmmeelu yonent bi ngir def li ñuy tuddee laxd mooy bu ñu dugalee nit ki ci bàmmeelam ba noppi dañ koy jël mu tëddee wetu ndeyjoor ñu taf ko ci penku bàmmeel bi daldi jël li nga xam ne mooy ay xeer wala suuf wala yu mel noonu sotti ko ci ginnaawam wala bu dee xeer la wala mool ñu samp ko ci ginnaawam ba jëmmum ji tafu ci côté penku bi ñu soog di ko suul fekk xaw nañu mel ne lu gasaale lu néew ci kanamu bàmmeel bi ci biir ci côté penku bi ñu mel ne lu gas foo xam ne fa lay mën a tafu ñu mel ne lu ko fa sësale soog di jël dara téye ko loolu mooy laxd danañ ko defal néew wala ñu defal ko li ñuy tuddee chaq mooy ñu xotti bàmmeel bi ci suuf dugal jëmm ji ba mu téye ko nga xam ne mbagg meeg yooyu yëpp dugg na ci suuf si la ca des génn ci biti ñu jël ko suulee ko noonu waaye yeneen bi ñu ne laxd lañ ko defal penku bàmmeel bi lañu jël mel ne lu ko yett ba nga xam ne mën na faa tafu ñu jël ay mool samp ko ba jëmm ji téewu ñu soog di ko jël suuf sa sotti ca kawam sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ñu ne wala maa dufina sallallahu alayhi wa sallam jaat fatima radiyallahu anha fa qaalat kayfa taaba nufusukum an taxsuu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam turaaba wa axadat min turaabi alqabri alsharif wa wadaathu ala aynayha wa anshaat taqulu maada ala man shamma turbata ahmadin an laa yashamma madda الزمان غواليا سبت علي مصائب لو أنها سبت على الأيام عدن لياليا بيغا خامene denc nañu jëm ju tedd ja doomam ju sell ja Fatima radiyallahu anha dafa ñëw ci bàmmeel bi ne waaw yéen naka la seen xel mën a dalee ngeen di jël suuf di ko sotti ci jëmm ju tedd ji di sallallahu alayhi wa sallam bi loolu amee ci la jël ca suufu bàmmeel bu tedd ba moom Fatima daal di ko teg ca gëd ya di sadd ay bayit di wax naan jël ca suufu bàmmeel ba moom Fatima teg ko ci ay bëtam fu tolloog bëtam di sadd ay bayit naan ana kan mooy foon suuf sii ñu dugal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko fóonee de ba jamonoy jeex du fóonati suuf su valeuré
wala lu valeure lu mel ne lii mu foon muy suuf si nga xam ne lañu denc sama baay ji di yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fatima ne sotti nañ ci sama kaw musiba goo xam ne buñ ko sotti woon ci fan yi, buñ ko sotti woon ci journée, ñu sotti ko ci digg bëccëg, bëccëg gi day ëlbati ku nekk guddi ngir ni mu méttee. bu midi jotoon ñu jël li ñu teg ci sama kaw teg ko midi ga day soppili ku nekk 4 heures du matin. on na layaaliya waaw loolu la wax moom Fatima radiyallahu anha bi ñu dencee baay ji ba noppi. Anas ibnu Malik ne ci riwaaya bu Daarimi nettali ne maa ra'aytu yawman kaana ahsana wala adwa min yawmin daxala alayna fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almadina wa maa ra'aytu yawman kaana aqbaha wala azlama min yawmin maata fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Anas ibnu Malik nee na mosuma gis bis boo xam ne leer na wala mu rafet ba mel ni bis bi nga xam ne ci la sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam duggee fi nga xam ne mooy madinatul munawwara. bis bu gën a leer wala mu gën a rafet bis boobu noonu le sama bët mosu cee tegu, waaye tamit gisaatuma bis boo xam ne gën naa lëndëm gën a ñaaw bis bi nga xamee ne ci la yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna ñu dugal ko ci biir suuf. mu nekk bis bu gën a lëndëm bis bu gën a ñaaw bis boobu noonu la gisaatuma ko bis bu ni mel. bi mu duggee Madina daa leer nañ ñi rafet lool, bi mu génnee Madina mu ñuul kukk lëndëm lool. loolu la imaamu Daarimi wax ne Anas ibnu Malik radiyallahu anhu moom moo ko wax. mbokk ci kéemtaan yi nga xam ne feeñ na gannaaw bi mu génnee àdduna, mbaamam mi nga xam ni moom moo ko moomoon mu ñu ko doon woyee dul bi yeneen ci bi génnee àdduna dafa daw ba barastiku ci ab teen daldi faatu. gëlëmam ga nga xam ne moo doon xaswa bi nga xamee ne yëg na génn àdduna yenent bi lekkatul naanatul ba fekk yenent bi. xaswa dul daw rek la def sampum xël dem utali teen, xaru la def dugg ca biir teen ba. xaswa gëlëmam nga buñ ko tegalee lekk du lekk, buñ ko tegalee ndox du naan, noonu la nekkee lekkul naanul ba fekk yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ni waxuma la nit ñi yëg gi nu yëg génn àdduna ak sang bu tedd bi, waaye sax bàyyi ma yi dañ koo yëg, muy fas yi wala muy mbaam yi ak gëlëm yi dañoo yëg génn àdduna ak sang bu tedd ba di sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag bi nga xamee ne sul nañu ko ba noppi ki mujj ci bàmmeel ba am la maam Cheikhul Haaj Malik naan wabnul xamaamata rachal qabra yabda'u min wijahati ra'si thumma al qalbu du darami. ki nga xam ne moom mujj ci bàmmeel ba mooy ibnu xamaama mooy Bilaal ibnu Rabbaax. ñu suule yenenti ba noppi mbuusu ndoxam la yor, ndeysaan boo xam ni ma ngi ko jël yor ko tàmbalee ca boppu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wis ba ca tànk ya, noonu lay jëlee ndox ma di ko sotti ci bàmmeel ba ndox ma jeex, moom Bilaal ibnu Rabbaax ànd ak xol bu naqari.
waxoon nañ leen ci waxtaani weesu ne bi ñu suulee yenent bi la Bilaal bàyyi nodd ndax mënatu la supporter di nodd di tudd turu yenent yàlla Muhammad tegu ko bët moo tax ci la bàyyi nodd moom Bilaal ibnu Rabaax biñ ko dencee ba noppi Bilaal mii nag moom mujj ci bàmmeelu yenent bi doon fa wis ndox. mbokk yi lii mooy génn àdduna ak yenent bi malakul mawti fii la jaar ak yenent bi mu ñuy joxoñ di ñu wan ni keneen ku dul moom keneen ku dul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bés bu la soxlaa rek dana la jël si gannaaw yenent bi la jël ndegam rasuula xëy ne mes xam ngeen ne fii kenn du fi des ba tax na kenn ku nekk ci nun fu mu ne nay def lu baax te bañ a tàyyi te bañ a tàyyi ci def lu baax ak bañ a foog wala mu yaakaar ni def na lu baax ba rëcc na mënatu la dem safara def na lu baax ba rëcc na àjjana la jëm bul ko foog mukk bul naagu mukk ci jëf yu baax yi nga jëf bul xaddi mukk ci yërmande yàlla ba yaakaar ne doo ko am mais jëfal rek jëfal rek bañ a xaddi bañ a tàyyi te looy def lu manti doon nga sédd ne bis dana ñëw suñ borom taxawal la ci kanamam ba mu mel ne yow rek la bindoon mu laaj la lépp loo doon jëf wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda ba tax na bu loolu amee da nga nekk jullit boo xam ne jullit buy sellal ngay doon jullit bu bëgg sa diine ngay doon jullit bu bëgg sa yenant ngay doon jullit bu bëgg sa téere di alquranul karim ngay doon doo doon foo jullit boo xam ne dafa am lenn lu muy weddi ci téere bi wala mu am lenn lu muy critiquer ci téere bi mel ne saay-saay bii sànqare doo mel ne jullit yooyu noonu le waaw danaa ko répété lu bare bari ngir wan leen ne lu mel ne lii mu jëf bu ko yàlla na tooti kenn ba mu koy jëf ndax du pas-pasu jullit boo xam ne ak ngëmam wér na waaw jullit bu ngëmam wér lépp lu ñu wax ci alxuraan daf koy gëm daf koy dëggal daf koy dund daf koy topp daf koy jottali loolu mooy jullit boo xam ne ak njullitam wér na waaw waaye doo dugg mukk ci ay détails yoo xam ne daf lay génnee ci lislaam yàlla ñu si yàlla musal kon nañu waaj xam ne bis bi dana ñëw du jaas sang baa ngi nii malakul mawti ñëw na ganesi ko jël na ruuxam dem waajal nañ ko sang ko sàng ko ay mbooloo jullee ko dugal ko ci bàmmeelam tabaarakallaahu ba léegi ronko ñi di tuuru ngir ñàkk guñ ko ñàkk moom sang boobu su ko defee yàlla ñu ko yàlla fayal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën jaarafetuk fay yàlla ñu ko yàlla fayale li moo nekkoon seen émission jataayu l'islam incha allahu taala suba danañ dikk ak yéen ci hadith du jour danañ del si waa tamit ci jataayu l'islam ci àjjuma ñëw ci spécial yowmal qiyaam wéyal ko bu ci yàlla àndee yàlla yàlla jéggal nu balaa noo faatu yërëm nu gannaaw bu nu faatoo musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yowmal qiyaam bu ñuy jot téere ñu jotee sunu téere sunu loxo ndeyjoor bu ñuy peese jëfee suñ jëf yu baax yi ëpp yu safaanu yi bu ñuy jéggi siraat suñ borom wërsëgal nu ñu gën a gaaw melax bu ñuy dugg àjjana mu dugal ñu àjjana illiyiina wërsëgal nu ñu dëkkandoo faak sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko yomb na ko yàlla ñu ko defal rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l-axirati hasanatan wa qina adhaban nar wa na'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-qabri wa min fitnati masihi ad-dajjal wa min adhabi an-nar wa su'i al-masir rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minati yawma yaqumu al-hisab yàlla yërëm nu yërëm sunuy ñaari wayjur jéggal sunuy ñaari wayjur jéggal mboolem ummatu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu l'islam ba subaak jàmm incha allahu taala ñu dikk ak yéen ci hadith du jour assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ñëpp lay seet si ak nu mu ñu fekke si
suy dem du ñu fi bàyyi moo yóbbu yaay yeg bàyyi yóbbu na sa dëkkandoo yóbbaale sa àndandoo jël na ki ngay tëddandoo ñun ñëpp ko gisandoo jël na ki ngay tëddandoo ñun ñëpp ko gisandoo li fi bàyyi woon rasul doo bàyyi kenn muy sanga sul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti li fi bàyyi woon rasul doo bàyyi kenn muy sanga sul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti këpp na avion daaneel na avion walbati na oto suuxal na bato yow ku lay dig wettal si paax jàppal ni dalay nax doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax li fi bàyyi woon rasul doo bàyyi kenn muy sanga sul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti li fi bàyyi woon rasul doo bàyyi kenn muy sanga sul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti li yëngal sama xel moom mooy pik ak pel bi gas ma bàmmeel tax ma xalaat tiiteel ñaari nit suñu teewee borom beleen ñetteel looy wax na la yitteel looy defit bàyyi ci xel looy wax na la yitteel looy defit bàyyi ci xel li fi bàyyi woon rasul doo bàyyi kenn muy sanga sul waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن